yàlla wallaay Achille épisode bi buñ ko tourné dinaa sant yàlla information yi ñi ñëwee sama bopp bi garaaw na réew mi jaxasoo na nag de Amadou Ba candidat mooy yónni Khalifa Sall candidat ca Karim Wade candidat rëkkale pour mu jàppale Amadou Ba lii rek daa ni loolu rek daa yenuwul maanaam neexut a déglu Karim Wade ci stratégie wam daal di choisir Diomaye Faye waay réew bi jaxasoo na man Karim Khalifa Sall laa xam bëggul moom fu mu ci féete ci histoire bi moom lan la ci pourquoi yoon demulul boppam pour jàppale boppam pourquoi wootewul pour jàppale boppam muy woote pour jàppale Amadou Ba loos na wallaay archive d'information yi faa bokkoy seggaat sinon dinaa def léegi